ma doon seet yow la sama seetu xol bi est-ce que doo jinne ndax jommal na dang may apaiser xol bi woyof lool am mel ni xob est-ce que doo jinne ndax jommal na ma jàpp baax na ñam leen waaw Ambiance avant soirée. Gis ngeen ko noonu à quelques heures du grand événement gis ngeen ni que nit ñi commencé nañu ñëw l'ambiance est là ci police yi gars yi ñu ngi koy joxe sañ-sañ nañu comme ni leen ko waxee c'est la soirée le Grand Bégué avec partout gars yi ñu ngi waaw Sénégal yëpp yow la ñu déglu. waaw àdduna lépp teranga la. waaw teranga du million du milliard. teranga mooy ko yàlla jéppal te bu la yàlla jéppal da lay boole ci ñu baax. macha allah waaw yàlla na yàlla defal jàmm. kon tey ñu bëgge. waaw. Pape Diouf laf cet rek. laf cet. kon gars yi nee nañ leen laf cet tey ñu bëggee ak Pape Diouf. sécurité assurée ñëpp a ngi nii sur place. loolu du problème après naa ko gérer. da ngay yegg ci kaw bi nga dem nga récupéré ko. est-ce que doo jinne ndax yombal nga dang may apaiser xol bi woyof lool ba mel ni xol est-ce que doo jinne ndax yombal nga jëlee nga naqar bi nekkoon sama xol ma dégg dégg rek laay lay la laaw est-ce que doo jinne ndax yombal nga dang may apaiser xol bi woyof lool ba mel ni xol est-ce que doo jinne ndax yombal nga ma jëlee nga naqar bi nekkoon sama xol ma dégg dégg rek yaa ngi suukar bi dul sax kañ ne fa baaw ne amaana dafay daw yow la faale ma lay faale ma doon sa seet lu gis ma lay gisaale bébé dawal la yow bébé ñokkol la yaa yore banaaw xol bi ma di ñokkol la bébé ma di dawal la bébé ñokkol la yaa yore banaaw xol bi dawal la bébé ma doon seet yow la sama seetu xol bi lu ma doon seet yow la sama seetu xol bi yow yaay sama xol di soreeti man ko ma sore damay wéet sama yàlla bëggee na ma bàyyee du ma desal dara aywa yow yaay sama xol di soreeti man ko ma sore damay wéet